yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ñett ngi seen baat dafa neex yàlla torop lu yàlla gërëm la. wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee nañu wax alhamdulilahi rabbil alamin. ngeen sant yàlla xam ne yàlla sopp na leen. ñu sant yàlla te xam ne yàlla sopp nañu. alhamdulilahi wal abdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dhawi alfadli waljah. ilahi laa ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. ya himmata alcheikh ihduri lana fi hadha almahdari waltaatufi binadratin tati lana bildafari. ya himmata alcheikh indi fahduri abada ulfa lada alkulli mamnuan min alzalali والزيغ واللهو والشهوات والخطر بين الخلائق مني بعد بالأمل وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di ñëwaat ak yéen ci seen dars ayyuhal walad bu imam Abu Hamid al Ghazali. ñu def ni ñu tàmmee rapidement ñu jàng texte bi en arabe ñu ñëw jéem ko firi. imam Ghazali dafa ne ayyuhal walad law kaana al ilmu al mujarradu kaafiyan lak ولا تحتاج إلى عمل سواه لكان نداء هل من سائل هل من مستغفر هل من تائب صانعا بلا فائدة. وروي أن جماعة من الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين ذكروا عبد الله بن عمر رضي الله عنهما عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال نعم الرجل هو لو كان يصلي بالليل. وقال عليه الصلاة والسلام لرجل من أصحابه يا فلان لا تكثر النوم بالليل فإن كثرة النوم بالليل يدع صاحبه فقيرا يوم القيامة. أيها الولد ومن الليل فتهجد به نافلة لك أمر وبالأسحار هم يستغفرون شكر والمستغفرون بالأسحار ذكر. قال عليه السلام ثلاثة أصوات يحبها الله تعالى صوت الديك وصوت الذي يقرأ القرآن وصوت المستغفرين بالأسحار. مني أيها الولد yow sama doom guddi na ngay jug di naafila wa xaasatan bu fekkee jamonoy weeru koor yi ñu nekk nga xam ne weeru promotion la nelaw guddi gi yëpp tardement la rek amul lum lay jëriñ na ngay jug donte ne ñaari rakaa kese ngay naafila tëddaat wala nga jug booru 4 heures nga xam ne ñett yi mu nar a wax yëpp di nga ko def. mu ne guddi gi del jug di naafila mu ne loolu digal la alquran la. mu ne bu demee ba diggu doomu del jug di jéggalu yàlla mu ne loolu sant yàlla la. yàlla tudd na tamit ñi nga xamante ni dañ koy jéggalu ci jamono ji nga xamante ni fajar mu ngi waaj a jot mu ne loolu tudd yàlla la. mu ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ñetti baat yi ñoo gënal yàlla ci mbooleem bindeefam yi mooy baatu séq mooy ginaar bu góor ndax jamono yi muy commencé di def noonu muy def fajar si jamono yooyu heure bu neex yàlla la ndax ñëw na ci xadis ne yàlla yërmandeem dana jege mbindeef yi ba ci asamaan bi tiim àdduna bi di naan ana kan mooy laaj ma may ko ana kan mooy tuub ma baal ko ana kan mooy dellu si man ma nangul ko. mu ni ak baatu ki nga xamante ne mu ngi jàng alquran waaw yonent bi ne zayyinul qur'ana bi alsunikum na ngeen rafetal alquran wala bi aswaatikum ci seeni baat bi jàng alquran dafa neex lool yàlla surtout bu àndee alquran bi wér baat bi neex. mu ne wa sawtul mustaghfirina bil asxaar ak baatu ñi nga xamante ni dañuy jug diggante 4 heures du matin ba fajar pour di jéggalu seen borom di bàkk seen borom. yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ñetti baat yi ñoo gënal yàlla. imam Ghazali ne ayyuhal walad yow sama doom law kaana al ilmu al mujarradu kaafiyan lak mu ne bu fekkoon ne xam-xam kese xam-xam téere wala xam-xamu zahir kese doy na la doo soxla benn jëf mu ne kon li yàlla di wàcce yërmandeem ba ci asamaan si di wax naan ana kan mooy ñaan ma may ko ana kan mooy tuub ma baal ko ana kan mooy jéggalu tamit ma baal ko mu ne kon jëf jooju noonu jëf la boo xamante ni amul fayda te yàlla kawe na di def loo xamante ne amul njëriñ. mu ni ñëw na ci asar kane saxaaba yi ñoom ñëpp ridwanullahi alayhim mës nañoo daje ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu tudd benn saxaaba bu ñuy wax Abdullah ibnu Umar doomu Seydina Umar radiyallahu anhu ñu tudd ko ci kanamu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam yenent bi ne est-ce que ndaw ku baax bu fekkoon ne dina julli guddi. nee nañ Abdullah ibnu Umar ba mu déggee loolu ba muy génn àdduna mustafaat julli guddi
waaye gis nga li muy baax yépp Yonent bi nee na eskay ndaw ku baax waaye ay bu doon julli guddi maanaam bu doon julli guddi mbaax bi dana gën a matale kon jullit bi warul tëdd gee ba fajar même bu dee julli na fajar sax dañ koy boole ci ñi nga xamante ne xaafiluun la mooy ñi sàggan kon julli doonte ne ñaari rakaa la loolu yiw bu rëy la wax nañ ne imaam Junaydi bu mu génnee àdduna am na benn waay bu ko gis ne ko naka mu nag xanaa nu yàlla def ak yow mu ne ko yàlla teral na ma mu ne xamoon naa ko kay li nga joxe ci xam-xam li nga jàngale li nga junj mu ne yooyu yëpp dem na ci ay neen li ma fi dimbali rek mooy ay rakaa yu tuuti yoo xam ne daan naa ko jug ci guddi gu lëndëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mus na wax benn saxaaba mu ne ko yow diw mu ne ko mu ne ko bul bëri li ngay nelaw guddi mu ne ndax kuy nelaw guddi ba mu jeex day doon ku ñàkk suba yowmal qiyam maanaam bu ñu waxee ku ñàkk mooy ñeen ñi dañuy ñëw ak seeni multimilliards tiyaaba moom mu ñëw ak ay millions donte ne dina taxe dugg aljana sax du tee pertement la ci moom tardement la ci moom surtout nag weer wu mel ni weeru koor dañuy dundal guddi yépp wa xaasatan fukki guddi yi nga xamante ne ñoom ñooy mujj ndax loo ñàkk góorgóorlu bu la yàlla mayee nga góorgóorlu ci weeru koor di nga mën a dabaatal li nga sàggan ci at bi yépp kon weer la boo xam ne promotion la yàlla nañu yàlla may ñu mun cee jënd lu bari bu boobaa ñu mun kaa jëriñoo durant année bi yépp yàlla mën na ko yàlla nañ ko yàlla defal bi barke alquran bi barke shahru ramadan in uridu illa al islaha ma stata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh